xam na ni mu demee xanaa li alxuraan di wax rek fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ak fa zakir nafa'at zikra waaye daanaka li ma ci waroon wax lépp wax naa ko waxate ko ñëpp xam nañ ko mooy bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boromam ak bëgg a xettale xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ràmmu leen bu ëllëgee moo taxoon mu jukk dem liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne la ma waxoon rek suñu doon de ba ma koy liggéey nax foo xaluma ko waaye ba may fay naxuma loolu moo andi lii moo daj coono bu metti boo xam ne doomu aadama attanu ko waaye lam jaayante woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek ba mu ko ne damaa bëgg bokk ci waa ahlu badri mu ne ko loolu dafa faat sarte yi ñëpp xam nañ ko ndax day guddal wax ji te bëgguma jataay bi yàgg waaye la ma ko waxoon da ko ne bu ko roogi attanee ak jëmm ji de fit wi ak jom ji attan na ko liggéey boobee nag tey moo sotti at mu jot saa su ma saan agsi sëriñ bi doo koy fuglu di ko waajal ngir xam ne nattu yaa ngi bëgg ñëw te bu agsee itam dana metti ba ni ko ñëpp yëge ni la ko yëge lu weesu rek ñu xamal mu xam ne bis baa ngi bëgg agsi nattu yaa ngi bëgg agsi noonu la sëriñ bi dundee ba mu jugee Mbàkke Bari ba état bi mu jaar yëpp Gabon samaani hijjan illaa qaliilan ba mu fa jugee ba ñu yóbbu ko gànnaar xam ngeen la ci xew ndax boo jàppoon na ne buñ ko fa yóbboo nit ñu ñuul ñi buñ gisee naar yi dootuñ toppati sëriñ bi mu dem mujj naar yëpp adduna sépp faq jëm ci sëñ bi bay mujj ne bu fa sëñ bi saxee tuuti al aalamul islaami bépp dana daje ci loxoom ñu waxtaanaat ci seen biir nanañ seet fu ñu ko yóbbu isolé ko fa ba nit ñi duñ mën ak si ñoom ñu yóbbu ko ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag foofa la Sëriñ Tuubaa nag jekkoo ab liggéeyam tàmbali nag di defar nit ñi nag ba nit ñi àgg ci mel ne doon ay malaayika ci pëstéef ak taxawaay ak dëggu ak sellal ak seen borom ba mujj lu ne daal àggoon nañ ci bala faa kenn dem day ñaan autorisation xam ngeen loolu bu ci duggee day gudd ba mujj nag ñu xool ne gis nañ ne kat mennoom Ahmadou Bamba lañ doon xeex waaye lii bu wóyee ay junni Ahmadou Bamba la ñuy xeex ndax comme defar ba noppi ci yow dara mënatu la yàq kon nag nañ ko yóbbu ci taax yi moo tax ñu indi ko njaarim raamoo masiri ila Jurbel la daal lestasi law ayenoo sirra maa fi sayri maa raamoo fa sayru mawtun ala man naazao wa azan wa annani lee ibqaun wa ikraamu foofa nag fekk na fañ jàpp ne fa la lépp di yàqoo nag ngir cinéma yeeg yañ fa def yëpp ak bitig yi ak commerce bi bu yàggee dana fàbbi xelum taalibe yi ak école yañ fa defee yëpp fa la Sëriñ Tuubaa jekkoob liggéeyam nag wax ne fa la ma suñ borom wane li nar a xaw sama ginnaaw ba ma fàgg ko ba dara du yàqu ba mu àggee ci atum 1918 nag ci la sëriñ bi xëy di waajal nattu yi nga xam ne moom la ko suñu boom daa teg muy nattu yoo xam ne mbindeef attanu ko fi mu koy waajal nag suñu borom Rasulullah xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des moo tax màggal gi ñu bari sax dañuy wax naan bis bi fi sëñ bi bàyyi ko waaye daa tombiwaat ndax bis bi sëñ bi bàyyi ko di dem bis walla pay gi di tàmbule Rasulullah xamal ko ne ko suñu borom jeexal na nattu yi ci wàllu sa dund gépp ak pay lay doon ba àddina tukki moo tax mun na yaa man jaala bi fadlika wa juudika wa karimika safaru masasin jasaan lii moo tax Sëriñ Tuubaa safari tukki bi mi ngi koy tuddee safarul jalili mi ngi koy tuddee safarul jalili wala mu tudd ko safarul xuruji bu dee safar ji nga xam ne nag fekk na suñ borom tàmbali ko fay mu lay tuddee safarul jamili ngir meloo jamaa bi ko suñ borom feeñoo wala mu tudd ko safarul xaraaji am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika mooy safar pay gi loolu nag la sëriñ bi xëy bis ne woo suñ ma wax suñ ma jëw wax ne ko waxal ma bàyyi faali jëg ne ko na wax fere yi ne leen bis bii mooy sama bis bu ak seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbége na ma ca santale yàlla di tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem
sëñ bi màggal gi moo ko tàmbalil boppam def na ko ay at sëñ évi bi ñaan def na ko ci biir kër gi ay at ba ay ñetti ak ñeent door koo tàmbalee génn ci biti taalibe yëpp daa maase ci bu agsee kenn ku ne di ko màggal sa kër buñ masaan agsi ci bis bi itam waxtu tisbaar comme ni ma ko waxee rek bokk na ci ñi ci gënoon ràññu ko Cheikh Ibra Cheikh Issa Dieng ak sëñ Aliou Touré bokkoon nañ ci ñi gën a ràññu ci ñoo fa daa indi ndab yu bare bare bu ñu sëlmee tisbaar bu sëñ bi génnee ci jàkka ji nga xam ne kees gépp ay bool la doon sëriñ bi xool ko wax ne nañ ko tasaare ba génn dëkk bi buñ bàyyi kenn daane képp koo xam ne man nga ko bu agsee bu ci xeeb dara ci teraanga waaye loo ci man it na nga ko def bu fekkee mënoo ko nag na nga dem fekk fu teraanga am nga dem jëfandiku ci mel na ne at ku teral di nga kon loolu mooy la jiitu ci màggali kon bis la boo xam ne Serigne Touba ko digle daa ko defal boppam ba yàlla def suñu boppam def mu ñibbisi Touba bi mu ñibbisee Touba itam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal na ko sëriñ bi daa defee mooy kenn ku ne di ko màggal ci sa kër ci bis bi Serigne Abdou Khadim Mbacke daana nett ne Serigne Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma àjjana amutu bis waaye buñ demee ba ëllëg ba àjjana suñ boor ma bindoon adduna te faraat ko xam na waxtu wa bisu màgg gi daa agsi saa su bis bi agsi waatee kenn ku ne da nga yëg xéewal gu dolli ko waat ci yow goo xam ne màggal gi la ko way kon loolu bis la boo xam ne kon la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek ne mooy suñu bisu fête indépendance kon màggal gi mooy dëgg fête indépendance bu Sénégal ndax bu Serigne Touba demutoon ci géej gi duñ jot suñ bopp kon nëga ni nasaraan yi seeni pexe sotti na ba réew mépp ñu def nekk ay tanasur te sëñ bi naan law tanassartu la daxaltu naar wal iyaasu billahi taala kon bis bii moo tax Sénégal moom seen bopp moo tax ñu jot seen bopp moo tax ñu amee xéewal lépp lu ñu am rek ci bis bii lañ ko amee kon la sëñ bi waxoon rek ij'al rujuhi ila xawmi saadatana war takshina yawma jamihil xalqi niirana kon nag noonu rek la demee mboolem ku fi mas a nekk Serigne Touba itam bu agsee nga fàttali ko ak Cheikh Mouhamadou Fadil nag bi yàlla defee mu nekk Serigne Touba moo ko tuxal si indi ko Touba taalib bi yëpp di fi daje ba nii bokk na ci waxtaan yem ci njëkk wax bala azimuhu bi tilawatil quraan mooy ci indi njàngu alxuraan mii ñu def kon bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dikkee wóyalaat loola wax ne nañ koy def ñaari kaamil benn bi ñu jàngal ko def ko addiyee rasulullahi ba jeex ñu def ko addiyee Serigne Touba ginnaaw bi Cheikh Abdoul Khadir wóyal loola bi Serigne Saliou Mbacké dikkee nag la ko def la jox ndigal ne dañ ko def ñetti kaamil benn bi ñu sarax ko ñaar ko mu yàgg fii loolu mooy ndigal li ginnaaw itam ak Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké wóyalaat ko noonu ginnaaw itam ak Cheikh Chidil Mokhtar wóyalaat ko noonu ginnaaw bi ba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér moom itam di yeesaan ndigal li fii ak ay bis incha allah dana waxal boppam adduna sépp dégg li nga xam ni mooy lim santaane ci màggal gi ndax lam daa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek kàddoom moo gën suñ junni kàddu waaye ñu itam kàddoom moo gën suñ junni kàddu kon bis bi rek lañ doon fàttali ci loolu ndax programme bi moom lépp wax nañ ko ba noppi la ci desaat rek mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy fàttaliwaat ci dëkk bi ci Touba ndax dëkk bi Serigne Touba dafa taalif xasida ak Matlabul Fawzayni mu li ngeen di tuddee tey plan directeur bu Touba Matlabul Fawzayni la boobu Serigne Touba nga toogoon ci mbaarum gattax waaye booba lépp a ngi ci kanamam la sëñ bi daa wax Serigne Touba gis bi dafa neex Matlabul Fawzayni amul dara luy am ci Touba loo xam ne boo demee doo ko fekk
wajbu laha al xayra min al jihaati asiti wak fiha an afat moo fi indi xeewal yi wa xajjatan liman bi don fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xadaa kon ku ne ci dëkk bi te wayu woon ndigalu suñ borom itam na nga xam ne moo nekk xujja ci yow muy xujja ci yow bu ëllëgee wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrim kon ni fi lu baax baaxee la suñ bu xat daaw na suñ mudum saa da ko ne suñ Tuubaa de nee na ma jaamu yàlla baaxee na fu ne waaye sakkanee Tuubaa waaye kon ni fi lu baax yombee safaani noonu la demee kon nag loolaa war a sëriñ bi dénk njëbooru Cheikh Ibra gi li nga xam ne mooy sàmm war may dëkk bi ndax kilifaam yoo fi jëkkoon yëpp tàmbalee ko ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ba agsi ci moom ku fi ma agsi lay gën a nekk sa yitte mooy aar dëkk bi ndax li sëñ bi laa waxoon rek liñ fi tere daa fekk yàlla tere ko Rasulullah tere ko Sëriñ Tuubaa tere ko mu du ko yeesal Cheikh Mouhamadou Mountakha itam tere mi yëpp génnut li nga xam ne kilifaam yooyu tere woon nañ ko fi kon nag ñoom ñi ngi ci waaye mu yeesal ñoo xam ne dëkk bi kat képp ku dëkk Touba boo demee ci beneen dëkk danañ la xoole beneen bët ngir dëkk Touba kon na nga xam ne la may loola moo tax waroo mel ne waa dëkk yëpp kon nag ñoom itam sëriñ bi leen ci soññ li muy dolliwaat ci ndigal la rek mooy 120 bi daa wax suñu am di xadi mu xam ne dafa bokk ci seen liggéey ndax suñ bi dama ko yónni ñetti yoon ma di ko fàtte 120 bi suñ saaliwoo ko defoon suñ saaliwu moo ko defoon mu wër dëkk bi lam ci jublu woon itam xam ngeen ko ndax xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy nattulu dëkk bi joxoon ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma doo ko waxal ne ko tàmbalee ko ci sama kër ñu xaaj kër Serigne Fallou bu ngeen gisee dëkk bi mbedd yu mag yi ni mel ndege ni bu amutoon xam ngeen ne ko ñoom gisoon nañ di sori ndax dëkk bi day màgg comme day màgg nag te Sëriñ Tuubaa dafa woote ndax dafa waxoon ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi kon am na ñoo xam ne àddina leen fi indi am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa leen fi indi ku ñëw nag da nga àndaale say aada ya nga bàyyi woon ci bitti moo ko fi àndaale moo tax itam faaw nit ñi ñu leen di teg ci yoon ndax aw nit kenn du leen jiite ba noppi di leen ñeme ragal a wax dëgg ndax bu yàggee rek faw daal lay indi ci dëkk ba moo tax 120 bi suñ daam boo demee na nga wax leeral wax suñ am di ne ko sëñ bi nee na ci seenub liggéey la bokk ndax am na ñu tàmbali dafa tabax waaye képp ku fa tabax na nga xam ne amoo kër ndax suñ saa yu lam ci waxoon dafa xalaat bu xóot la day gudd waaye dafa waxoon ne buñ doxaatee fii ñaar fukki at dëkk bi dana mat daanaka fukki million boo ko boolee ñi màggati mu ne boobaa nag ndox mi war a dugg si ci dëkk bi ak ndox yi war a génn dëkk bi boo fu mu jaar ak oto yi nit ñi dana jaaxle kon loolu na ngeen xam ne ci seen liggéey la képp ku fa tabax kër daal na nga xam ne amoo kër ndax 30 bii wër dëkk bi xam ngeen ne bañ ko fi def boobu Tuubaa tuuti na ay téeméeri kër la waaye seen xalaat bu sori moo tax ñu indi ko corniche bii de gis ngeen bu fi amutoon kon loolu na ngeen ci def yitte boole nañ leen ak sëñ Abdou Lahad Ka ndax sëñ bi moo ko natt luwaatoon ba ne bu fa kenn jege waaye ba yëg ne ba nëgë ni yëg ne am na ñoo xam ne ña ngi koy dagg kon nag ku fa am kër na xam ne na xam ne foofu du kër ndax loolu réserve la boo xam ne ay yoon la war a indi ci biir dëkk bi ak ndox yu war a génn ci biir dëkk bi ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci sëñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi sëriñ bi nee na mi ngi lay yee salaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett ba noppi di dawali sareet bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yëpp ñu def ci yitte ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu mu dawalu sareet ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll
ku ci toll ko mu gu fukki at ak juróom-ñett jàng nga war a defe te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle danaa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm kuñ leen ci jox na ngeen leen toqi yar leen te jàngal leen waaye waxuma ngeen dajeel leen def leen dak kon ko mu gu fukki at ak juróom-ñett kenn wóor laa jariñoo di la dawalloo ay saret wala di la wutloo am koom ndax tollu goo foofu nañ dem njàngi ba am waxtu loolu kon nag loolu nañ ci def yitte ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màgg ëpp na ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal di tàmbali nu mu gën a gaawee rek koo matul fukki at ak juróom-ñett moom bu mu dawal di sari ci dëkk bi ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek kon bu loolu jàllee na kon ma jeexale ko rek ci kuréel gi nga xam ne moom lañ tudde fariqul xubara di leen wax ne ndigal li nga xam ne jox nañ leen ko te laaj ci sëriñ bi ndigal ba noppi ngir xam ne adduna day dox Sëriñ Tuubaa noppi ni ci lépp waaye li ñu ci war ci sàmm ko ñoom itam nag comme jox nañ leen digg nag nañ ci def yitte te xam ne du liggéey buy taxaw ndax yoon wi kat ku nekk na nga gisee yoon wi ku nekk na nga dégg Sëriñ Tuubaa ku nekk na ngay àtte léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit te Sëriñ Tuubaa xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon bokkaale la fu ne bind na ko fu ne wax na ko fa kon nag bu ñu demee bay wax naan Sëriñ Tuubaa yàlla la te kenn mënu ci dara ndax ku xas doonub taalibe Sëriñ Tuubaa nee woon yoon wi génn bokku ci ndegam yoonu génn bokku ci nag ku nekk na nga dégg sëñ bi moo tax yéen it loolu ci seen liggéey ci la bokk moo tax ñi ñëw ci màggal gi itam mboolem rajo ak télévision yi jox nañ leen ndigal képp ku ci ñëwate waxtaan yi ñuy def ci Sëriñ Tuubaa dee leen ko segg di xool boroomi xam-xam yoo xam ne la ñuy wax dëppoo naa njàngaleem Sëriñ Tuubaa ñu di ko wax waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi itam dañ am nañ ci responsabilité ndax koo xam ne xamul dara ci yoon wi wala xamul dara ci Sëriñ Tuubaa wala boo ko laajee na mu déggee sëñ bi na la lay waxe te fekk loolu bokkutul la am ñu ne murid yi te amut loolu mat naa bàyyi xel kon loolu dem ci seenub liggéey la yéen itam na ngeen ci def yitte def ci doogu def ci taxawaay ndax ni responsabilité boo xasee ne ci sa kanam bu ci xool lu neex nit wala lu naq nit dee ci xool ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa jeexale ko rek nag ci li nga xam ne mooy yitte Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jëm ci liggéey bii di jumaa ji ndax jumaa ji xam ngeen cosaan le ca la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rahba ca maayum ba fala ko suñ borom maye jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem boo doon xool 1990 ak léegi ñetti téeméeri jumaa am na ci dëkk bi junni jàkk am na ci dëkk bi ci loo xam ne ëppagul fanweeri at nangam kon Tuubaa ni muy màgg dafa ëpp waaye jumaa ji nag mooy ji nga xam ne nag ci moom la Sëriñ Tuubaa digle mooy jumaa ji nga xam ne ci lu benn tawil na ma ko Sëriñ Sëriñ Saliou Mbacké waxe woon rek ci lu benn tawil mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moo woote woon bis ci Njaaréem fekk booba sëriñ bi Sëriñ Mbàkke Buso la digaloon moo bind lettre demande autorisation bi ndax xam ngeen ne sëñ bi du tàllal loxoom ku dul yàlla ma du ñaan dara yi lu son borom katabtu fi bahri anni la amudu yadi ilan nasara abidil ma'i wa tini sëñ Mbàkke Buso moo bind lettre demande autorisation bi ba mu noppee sëñ bi bind ci mustaktibu haasihi l-huruf kaatibu haasihi l-huruf ndax fekk na suñ boobu may tubaab yi lépp luy mën ci gàllankoor def nañ ko waaye sëriñ bi ma saa wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko ci bokk na ci
yi mu ko mujj gis mooy biñ dindee autorisation bu njëkk ba ne ko jumaa ji nañ ci góorgóorlu te def ci loo mën ak loo mën ndax lu sotti la ba noppi kenn mënu ko tey am yàlla suñ borom jox na ma ko ba noppi ne ko nag képp ku ko bëgg gàllankoor bu dee borom ndombal tànk danañ wat ndombal tànk la bu dee kaneen ni lëf dana ko gaar loo xam du ko tal Cheikh Mahamadou Fadel dégg ngeen ko ñëpp mi ngi ci bànd yi ba na gëni dégg ngeen mu wax ne sëriñ bi leen woowoon wax leen ne leen jumaa ji dem moo ko suñ borom mayee malaayika yi ñëw ne dañ ko bëgg moo ko defaral sëñ bi gàntu jinne yi ñëw ne ko dañ la ko bëgg a liggéeyal mooy leen damaa amul njaboot kon sëñ bi dañoo bëggoon a dimbale ba ko sëñ bi taxawalee itam ak Cheikh Ibrahima Fati Amadou Dihil Ayman la jiital wax ko ne ko nekkal jëwriñ ji ne sëñ Bàkki Buso xiblaal ko ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab yi Sëriñ Massamba ak Cheikh Mouhamadou Fadil mooy leen dem leen ci carrière ba fekk na wax na Cheikh Mouhamadou Fadil ay at mu ko doon bindi ay leetar di ko laaj ndigal sëñ bi tontu ko ba sëñ bi diglee jumaa ji ne woo ko ne ko ndigal li ma daal laaj di mooy jumaa ji ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi ci 1926 nag ci la sëñ bi xëy woote ci njaareem wootaali bi yëpp wax sëñ Malick Ndiaye mu woote ba ñëpp daje mu daal di wax kàddu yi may bëgg a wax daan ne maa ngi leen di bëgg a digal ndigal loo xam ne fépp waay jëm nag fuyu bale mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawat na lu mel ne néegu yàlla bii na ngeen ci góorgóorlu bu baax def ca la ngeen man ak la ngeen moom te lu ngeen ci mënu ngeen dem laxasaay am wuti ko ci anam gu sell te foo ci seen kattan yem ngeen toog xaar ko ci seyjan allah baada aussi yusoon daan tarikki nag maa ngi leen di wattalikundoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daa leen xañ seen ngor xañ leen seen jum tilimal seen diina daane ñett yi nag li jiitu ci lu koy li jiitu ci lu koy maye mooy moom sa bopp man sa bopp ak ñàkk sa bopp li jiitu ci lu koy xañe nag mooy ñàkk mën a sa bopp ak ñàkk xam sa bopp ak ñàkk sa bopp daane na nga fexe daane ñetti jikko yi nag képp kum ne ci yow na nga góorgóorlu fexe na nga fexe bu tàggoog moom képp koo xam ne nekkul ci wet na nga fexe ba laxasaay wuti ko daane la jiitu ci la koy maye rek mooy mënal sa bopp la jiitu ci la koy xañe it mooy ñàkk mënal sa bopp wala ngay jël sa yitte di ko wéer bindee fi ndax ku la mënal sañal la te boobaa yàlla na kala war a sañal loolee nag loolu la yoonu jël def ko bind ba naga ni lépp luñ taxawal rek ca lañ ko taxawale ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ñëw bi mu dikkee songu jumaa ji tubaab yi teg ci gàllankoor raay bi xam ngeen nam demee lépp junni nit ak juróomi téeméer la Cheikh Mouhamadou Moustapha taan yooyu yëpp bokkoon na ci sart yi ko tubaab yi tegoon ngir bëgg gàllankoor yi fi waaye mu teg ci jomam tam wóor ko lu ko suñ tubaab wax dara mënu ko te am ba fondation yu jumaa ji ba mu yëkkati ko suñ borom def ab liggéeyam mat minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw ba mu ñëwee itam xam ngeen ne nangu da sax dëkk ci ab tabax néegum ñox lay dëkk nangu ko tabaxet ne li fi ndigalu suñ tubaab yi àggut gor ay dëkk ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha defe woon ay tooli àllarba mooy mu gor ay dëkk ay Tuubaa bëggoog Madina boobu jiitu na ko ak yeneen ak yeneen boo rek murid yi boobu yoon wi doole ji àggugut fii waaye ay xeer lañ daa yoonoo ndokk diggante ndokk ak fii moo dut fukki kilomètre waaye jege na ko ay juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti kilomètre nit ñi di ko teg ci seen bopp bi ba agsi yi kon yoonu murid
xamul kiris xamul jamono ju naqari ndax seenu positif ak seenu dogu li ñuy wax alhimmatu aqta'u min as-sayfi koo bëgg a natt rek xool ko ci yoonu murid ba yàlla def Cheikh Mamadou Faye taxawu ko ba jumaa ji sotti ba mu jiite ko ba ubbi ko ginnaawam itam ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ba mu dikkee itam la jëkk ci liggéeyam mooy miire jumaa ji ngir sa gën a sàmm worma ji defaat fi liggéey yu bari bokk na ci daari kaamil bokk na ci université bii ñu wax tey ma tàmbali ba defa tabax yu bari bokk na ci yokk jumaa ji boo xam ne tëli yeeg yi ci des yëpp nag ak yi mu fi def nga xam ne kenn xamul lu mu toll raxas dëkk yi ba mu set toju marché occas bi defaraat ko loolu lépp rek mooy li may wax ne ba mu koy toj ñëpp jàppoon nañ ne metti woon na ci nit ñi waaye bi mu noppee xam nañ ne lim leen fi defal li neex li ñu suñ boobu di wax ci alxuraan maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha loolu la ci am ba yàlla def suñ borom def ab liggéeyam mat ak Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw fukki weer rek benn la fi am bokkoon na ci aw naalam daara ji Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw tey Serigne Cheikh Moussa Bukhari waxoon na ci moom ba Serigne Saliou ñëw ba suñu Saliou dikkee kooku fàttali ko Tabaski gi mu fi njëkk a fekke waxtaan moom ci njëkk a wax mooy naal wi nga xam ne sama ñaari kilifa yi bàyyi woon nañ ko fi laa fas yéene tàmbali àggale muy jumaa ji mu def ko nii mu ko def ak yeneen liggéey ca toppaat yëpp waxuma xel koo mag yi mu def ci dëkk bi assainissement moo ko tàmbalee ci loxol boppam lampe yi éclairage public moderne bii moo ko fi njëkk a def ak ci lu bëree bëri ba yàlla def 2005 ci la woote woon ne dama bëgg a defar dëkk bi ndax boo fekk na xaar na ci état bi lu yàgg defaruñ ko mu xëy mu dajale fukki milliards woo ci taalibe Sëriñ Tuubaa ne dama bëgg defaral sama bopp dëkk bi ba yàlla def mu dajale xaalis bu bari suñ boom def jotu koo tàmbali na Sëriñ Tuubaa defoon rek ci jumaa ji ndax sëñ bi mu ñibbi si Tuubaa dajale woon nañ lu ëpp 5 millions woon ci compte ba waaye bu dul loolu itam amaan na leneen lu ko xaw a jege loo xam ne ma ngi woon ci biir kër ga ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bi mu dikkee it ñëw ci waxtu jafe ndax la daloon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko dal ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa ba gisatu ko ndax Cheikh Ibrahima Fati waxoon maam Cheikh Ibra rek ne ko Ibra Fall waneelu yoon ndax lëndëm gu gën a métti gi amoon mu amaat ndax ki daa gis ba gisatut googu lëndëm moo gën a métti ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa gisatoo ko koo bëgg a xoolal day métti jëw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwi foofa bi mu dikkee itam mu dajalewaat yoon yëpp fekk ñëpp seeti ñëpp dajale yoon wi ba ci liggéey bii ñuy def tey yàlla def na ci xalaatam la jóge woon defar fi ay tëli bokk na ci diggante Daaru Xudoos kër Sëriñ Souhaïbou bokk na ci tëlib Guy Mbind bi bokk na ci tëlib Daarul Minam bokk na ci tëlib Asalim ak Baxdaat ak yeneen yu bari yoo xam ne tàmbali na ko fi ak ci jumaa ji li ko wër ba def ay liggéey ginnaaw bi itam ak Cheikh Sidi Muxtaar ñëw bi mu dikkee itam ak fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak àggale woon yemoon mu tàmbalee fa ci liggéey bi mu fi liggéey ci jumaa ji muy ñaari sooro di ak yee salaat gi ci biir bokk na ci itam naal wi nga xam ne Serigne Saliou bàyyi woon ak fi muy kër Serigne Touba gi ci Darou Manane mu def fa ay bâtiment yu mag ba kër ga mel nii mu mel tey bokk na ci itam kër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fa laa mujj ànd ak moom mooy fi mu joxoon suñu Cheikh jëmb mooy kër gu Baye Fall ci Ilipor moom itam ci biiru xilaafam ci la yàlla def ma àgg may sotti ba ñu jébbal ko Masaalikul Jinaan itam mu liggéey ko ba finition des ci yàlla suñu boom def ab liggéeyam mat ñoom ñëpp yàlla na leen Serigne Touba fay te wóor na ma ne fay na leen fañ nekk moo leen dàqal fi ñu nekk ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér àndoon ak ñoom liggéey bi jaay léppam
danaa wax naan sama kilifa dama koy bàyyi sama bopp bàyyi ko boppam ànd ak ñoom. maa ngi fàttaliku ci baat yi mu mujj wax nga xam ne gisaatuma ko fi mu nekk Sëñ Tuubaa dane ma li may def daal mooy damay sacrifice sama bopp ngir Sëñ Tuubaa kon moom xilaafa gi loolu suñ bi wax ne safaru masasin jësaan lii ak pay la ci moom ndax kilifaam yooyu kat di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Cheikh Seydou Muxtaar bi fi suñu saa yu bàyyi ko am na ñoo xam ne ñëwoon nañ bëgg jébbalu si ñoom moo leen loolu du nasu bi ñun ñëpp nañ jaayante dem ci suñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee it ne dama bëggee ñëpp ku ci ne joxe sa xalaat da ko ne benn nos képp fi ne mooy yaay jiitu loo xalaat wala loo wax ñu topp si ginnaaw kon lii mu am tey loo ko Sëñ Tuubaa fayee la kon yàlla na fi yàgg te ànd ak wér moom itam bi mu agsee xam ngeen ne fekk na fi ay ñaari sumb mooy li mu doon àggale ci jumaay Tuubaa ji ak Masaalikul Jinaan mu àggale ko ba ubbi ko inauguré ko waaye mu wax nag ni bokk na ci li Sëriñ Mbàkke bu sooxoon ne Sëriñ Tuubaa ñetti naal lañ xam ci lu mu fi bàyyi woon benn bi mooy yoonu Makka wi maam Cheikh Anta ak Sëriñ Mbàkke bu ak Cheikh Mahamadou Faril ñoo ko defal ba ca des mooy daara joo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko di ñëw di jàng dafa jàng si Cheikh Mamadou Mountakha sumbu université bi mu nekk 37 milliards 37 milliards yi bu ko ñëpp déggee dañoo tiit waaye boo dañoo xamul Sëñ Tuubaa ndax ba Sëñ Abdou Lahad wootee milliard bi boo daf fekkoon Sénégal nekk ci crise bu metti mooy loolu ngeen doon dégg ci jamono yi Abdou Diouf ba xam am ngeen ko damay juuju baat tubaab bi ministère de finance ba fi nekkoon bi Sëñ Abdou Lahad waxee ne la ma doon laaj 1 milliard 500 bu mat na gëmu ko woon da ko vérifié ci banque yi ba gis na xaalis bu am na man daal murid jaaxal nañ ma ndax fii réew mi toll ci crise ñun état bi sax mënatuñu am dara Sëñ Abdou Lahad dajale 1 milliard 500 moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne dafa tàmbali université crise duggaat mooy corona bi fi amoon dara doxut waaye université taxawul benn yoon kon mbirum Sëñ Tuubaa nañ koo natte foofu kon ku sumb université 37 milliards mu àgg Sëñ Tuubaa joxañaat la ne la sa yitte jëpp na nga ko jëmale ci jumaa ji kon ñun ñëpp nañ xam ne yitte ji du ñaar du ñett du ñeent yitte jëpp mooy jumaa ji na ci ñëpp gën a defaat seen yitte ñëpp a ngi ciy def seen yitte sax ndax ku ne xam na ne boo ko sëñ bi waxee léegi li fi dajee woon képp koo xam ne xamoo nu mu demee dana la jóge kaw waaye yàlla def na kon nañ xam ne lu ci waay defe rek yàlla def na ku ne xam na ne kon nañ ci ñëpp gën a góorgóorlu xam ne yitte yi du ñaar du ñett du ñeent lépp sëñ bi nee na mi ngi ko jëmale ci jumaa ji ndax jox ñu Sëñ Tuubaa ci moom kon nañ maase ci takk tax laxasaayu xam ne na taalibe bi yëpp seenum xel dal xam ne jumaa ji buñ ci jëmee rek xéewal am na seenum xel dal te xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon rek suñ Saaliw mos na ko fay nettali doomu aadama ñaari biir la am biir jëmmam ji ak biir bàmmeelam mu ne biir jëmmam ji bu mu ko itteel ndax yàlla mi ko sàkk moo koy warlu la ca dem wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha mu ne biir bàmmeelam nay itteem ndax lu mu fa jëfut du ko fekk kon ñu ne tam nañ xam ne Sëñ Tuubaa defaral nañu démb defaral nañu tey te mooy defaral nañu suñu ëllëg saa suñu xëyee suñu ëllëg mooy dàq suñu tey loolu nag du ñun Sëñ Tuubaa la kon ne ñëpp gën a laxasaayu gën a takku te gën a def yitte ci màggal gi ak jumaa ji te xam ne lu ci waay bëgg rek da yomb ndax du ñu Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Saaliw daa wax ne màggal de organise ko day nuur lu jafe waaye lu yomb la ndax neen taalibe bu ne
dana fexe ba këram jag kon benn taalib boo xam ne yaa ngi xaar sax màggal ci kenn amut ku dul Sëñ Tuubaa te màggal gu agsi day dàq ga weesu woon loolu kon mbirum Sëñ Tuubaa kon nañ ci def yi te xam naa ne maa ngi jeexale foofu kaddu yi bu ma noppee nag dinaa jox Serigne Ousmane mi nga xam ne moo jiite comité organisation bi comme ni ma ko waxee at ma ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tegee sama loxo laa ko jiitoon ba léegi ne waaye mosuma am dara lu ma naqari ci moom mu joxe kàddu yi sant ak ngërëm yi ak yi nga xam ne fàtte naa ko mu wax ko bu noppee Sëñ Abdou Lahad Ka mi nga